أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm tey ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha saa borom gën ko fay yàggal te mànd ak wér ba naal lim naal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja Cheikhul Khadim mu am ci lu kawe njortam. noonu it lañ koy ñaanalee taalibe bu mag ba Sëriñ Amdi Khady Fall moom Serif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall sama borom gën ko fa yàggal ba naal lim naal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall mu am ci lu kawe njortam. di santaat yàlla bu baax ci dikk giñ dikkaat ak yéen ngir indil leen téere bii ñuy wax waxtaanu murid saadix di téere boo xam ni Serigne Modou Abdoulahi Fall Ndar moo ko yaxal mooy moo ko dajale ci ndigalu Serigne Abdoulahi Fall Ndar ma jamono yi ba muy nekk xalifa général des Baye Fall mu dem ci mag ñi nga xam ni ñoo dundandoog maam Cheikh Ibrahima Fall wax ko ci xam-xam bu wér jëlee ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu dajale ko mu di ab téere mu toll ci ñeen fukki waxtaan. mu mel ni yi ko jiitu sunu kilifa gu baax gi di Baye Cheikh Ndaw dikk na ci ak yéen ñu dikkaat ak yéen ci ñetteelu jotaay barkeelu ci téere bi ngir baaxe ko mbokki taalibe yi ànd kook seen site bi ñuy wax Laylan TV. kon mu mel ni buntu bi sëñ Modou Abdoulaye day wax lu mu jëlee ci Serigne Fallou Ndiaye ci yoonu saxaar gi lay wax, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi fi ku baax ki jógee ku amoon taxawaay la ci ginnaaw Serigne Touba. ndax lam ko wax ci njaareem, Ibra Fall bi ma ñëwee taxawle sama yoon danga ma koo taxawle ba lu mat a taxawal nga taxawal ko, bu may dem dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw ba lu mat a taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko. sëñ Modou Abdoulaye nee na dégg naa ci Serigne Fallou Ndiaye Nja mu ni ba ñuy gas yoonu saxaar ga, nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na yéen taalibe yi ma woo ngeen wuy si ma jëm ci jumaay Touba ma di leen liggéeyloo. kon loolu waxi Serigne Touba la joo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxaat, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bu ne yéen taalibe yi ma woo jëm ci jumaay Touba ma di leen liggéeyloo, Serigne bi dafa wax ni, kon maam Cheikh Ibrahima Fall bu ne Serigne bi dafa wax ni Serigne Touba Xaadim Rasul lay wax. mu ne Serigne bi dafa wax ni ku am taalibe yabal ko ca su dikkee sa Serigne la, bu dee sab jaam sab sang lay doon, bu dee sa borom kër, bu dee sa soxna bu ñëwee ca borom kër lay doon. daani liggéey bi dara attanu ko lu dul saxaar, moo tax ma di ko liggéeylu. maam Cheikh Ibra nee na mën naa koo def loo ñu bari, lu yàlla bind su ma la ko waxee nga def ko. moo tax mu yabal Serigne Abdoulahi Fall Ndar mu jiital mbooloo ma, wax nañ ni juróom benn téeméeri nit ca jamono jooju moom la maam Cheikh Ibrahima Fall joxe. wax nañ ni sax lim bépp la bëggoon a joxe, waaye sëñ Mor Moussa moo ne ko barkeelu, su ko defee yoonu murid gi ñeneen ñi ci des daal di barkeelu. maam Cheikh Ibrahima Fall joxe juróom benn téeméeri nit. wax nañ ni tubaab bu ñuy wax Sarasang Pirwaya moo sosoon ci Serigne Abdoulahi Fall Ndar ak beneen tubaab bu ñuy wax Mucc Mbooro, ñoo ko tàmbali waxtu takkusaan. lii Serigne Fallou Ndiaye Nja nee na mën na ko waat, nee na moo ko fekkee. nee na xaddis bii nag jar naa toppatoo di ko jëfe, mooy lii nga xamante ni wax naa ko, loo xamante ni sëñ Fallou Ndiaye Nja moo ko nettali lu jëlee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Modou Abdoulaye nee na xaddis bii nag lu jar a toppatoo la, ndax nee na liggéey sëñ Bamba ku ci yabal sa doom nee na bu dikkee di sa bàyyi, ku ci yabal sab jaam bu dikkee di sa sang, ku ci yabal sa soxna bu dikkee di sa borom kër. kon loolu taalibe yi war nañ see bàyyi xel bu baax, nga xam ne fu ndigal sëñ Tuubaa jibeeti rek war nañoo mën a jóg dal ca. ndax sama baay wax na ma lu mu jëlee ci sëñ Taala Njaay wal Kayre ni Cheikh Ibrahima Fall moo leen ko wax, te sëñ Taala Njaay wal Kayre dund naag maam Cheikh Ibrahima Fall fukki at ak ñeent ba fukki at ak juróom. nee na Cheikh Ibrahima moo ne leen woon fu ndigalal sëñ Bamba xëy see si yéen na ngeen xëy dal ca, bu gontu cee si yéen ngeen fanaanoo ko it bu ngeen xëyee dal ca.
kon xaddis bi li tax ñu taxaw ci seetlu ni xaddis la bu mat a bàyyi xel. ba léegi it sëñ Mor Ablaye nee na dégg naa ci sëriñ Ibrahima Thiam nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na du ngeen doon yaaram kon lu ma waxati da ngeen koy bind. mu ni kon ba léegi xaddis yi bari na lool. kon mu mel ni dikk na ci njëlbeenu téere gi, dikk na ci digg téere bi, te dina ñëwaatit ci mujjug téere bi muy wax ju am solo joo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ko sëñ Ibrahima Thiam ni ko Ibrahima mu ni Fall mu ne ko Ibrahima su ngeen doon yaaram kon lu ma waxati da ngeen koy bind. kon waxi maam Cheikh Ibrahima Fall jamono dafa laaj ñu di ko karmat di ko bind mu doon ay xista yu wér ndax jamono daf koo soxla. kon mu mel ne sëñ Modou Ablaye loolu la xam ba tax mu dajale xista yi ci téere bii di waxtaanu Murid Saadix mu doon ay kàddu yu am solo. ba tey it sëñ Modou Ablaye nee na dégg naa ci Serigne Modou Fatma Fall mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na nii ngeen ma xàmmee kat ni lay dekkee ëllëg suuf du ma lekk. mu doon it lu mat a bàyyi xel ndax li may faral di wax rek Cheikh Ibrahima Fall dal na sunum xel te dalal na sunum xel ndax fële ci bis penc wax nañ ni soppiku la fa ñëpp baaxoo waaye Cheikh Ibrahima Fall nee na ku ko gis fii ci àdduna nee na boo ko gisee yomal xiyaamit xam ne sa sëriñ baa ngay daan ni nii lay dekkwalee suuf duma lekk. loolu Cheikh Modou Fatma Fall moo ko nettali Serigne Modou Abdoulahi Fall Ndar ci téere bii ñuy wax waxtaanu Murid Saadix. ñu dellu ba tey it ci waxi sëñ Modou Abdoulahi yum jëlee ci mag ñi ba tey Serigne Modou Abdoulahi nee na dégg naa ci Serigne Cheikh Fall carte grise mu ni dégg na ci Serigne Ibrahima Mbay Njom mu ni Cheikh Ibrahima Fall nee na mu ni ku maanu ak wàlliyu ak ku mën alxuraan te mbaanu Cheikh Ibrahima Fall nee na suuf du leen lekk. maam Cheikh Ibrahima Fall wax ko maam Ibrahima Mbay Njom maam Ibrahima Mbay jàpp loolu far yàlla dogal mu tukki Kajoor mu toog ab diggante dellu si fekk ab taalibeem faatu ginnaawam. bi mu ko laajee ñu ne ko sa taalibe sàngam de faatu na sa ginnaaw nee na mu amoon bu bum barkeelu bëgg ko koo solal xel ma dem ca la ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon nee na ku maanu ak wàlliyu ak ku mën alxuraan te maanu suuf du leen lekk. te xam na ni taalibeem bii faatu ginnaawam mën na alxuraan te maanu na mu amoon bu bum barkeelu bu mu ko bëgg a solal nee na mu ànd ak Serigne Modou Aminta Fall ba ca xabru ba nee na mu sukk waqati ko solal ko te dara yàquwul ca néew ba. kon loolu day firndeelaat ni maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu wax rek alxuraan la, lépp lu mu waxit ci lu leer la ko teg ndax lii mu wax lii mooy firnde gi. kon maam Cheikh Ibrahima Fall moo wax kàddu yooyu wàlliwu ak ku maanu ak ku mën alxuraan te maanu suuf di leen lekk. kon gis nga maam Ibrahima Mbay Njom gëm gim Cheikh Ibrahima Fall xam ni waxi Cheikh Ibrahima Fall moom lépp lu mu wax lu wér la. ginnaaw taalibeem faatu na ginnaawam nee na mu am bu barkeelu xel ma dem ci la ko Cheikh Ibrahima Fall waxoon mu xam ni ñaar yi daje nañ ci taalibeem muy maanu ak mën alxuraan mu sukkandiku ci waxi Cheikh Ibrahima Fall ba ñëw sukku daal di koy sulli nee na solal ko yére ba te dara yàquwu ca. kon loolu day firndeel ni waxi maam Cheikh Ibrahima Fall rek wér. sëñ Mor Ablaye nee na dégg naa ci Serigne Saalihu Ñang ba tey mu ne am na bis mu toog ak maam Cheikh Ibrahima Fall fa njaareem maam Cheikh Ibrahima Fall am taalibe bu mu ni jox ma ndab lee nee na taalibe ba xool ndab li ni ko Fall lii ndab kat daa tax maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko yaa ko waxal sa bopp ndab lu tax yàlla du si def aw ñamam. nga xam ne maam Cheikh Ibrahima lépp lu muy wax rek jàngale la. kon loolu ñu war cee digg ni képp ku ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall da ngaa war a set da ngaa war a sell ndax képp koo xam ni setoo selloo sunu borom du la defar benn cër mooy raxas xol bi ba mu set defar jëmm ji ba nga xamante ni maanaam dina méngoog l'islam ndax lu tilim yàlla du si def aw ñamam ndax an nazafatu min al iman wala wasax min a seytaan set dafa bokk ci sunu borom ci wàllu sunu borom. léegi salte bokk ci seytaane. kon loolu waxi maam Cheikh Ibrahima Fall jooju dañ cee war a dégg ni ab taalibe dafa war a set ab taalibe dafa war a sell. kon nag dañuy wàcce foofu kàddu yi rek insha allahu rabbi bu beneen yoonee ñu dikkaat ak yéen ci téere bii nga xamante ni mooy waxtaanu Murid Saadix bu Serigne Modou Abdoulahi nga xam ni lenn luñ la ci wax rek fu wér la jógee ndax Serigne Modou Abdoulahi moo naan diw nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na. kon nag ñu ngi tuub bu baax di jéggalu di wàcc foofu kàddu yi rek lépp loo xam ni jariñ la yal nañ ko jariñoo ci barke Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall kon riddan wa rahmatan min allahi al badia
xayru mina dunya wa ma fiha jami am àdduna ak li ci biiram am ngërëmal yàlla ci gën kon yal nañu sunu borom defal ngërëmam ci barke Cheikh Ibra Fall yaa ngi bi rabbi asabi leelan li xurbi ma balai xabaata yasri min ba'di tuuri mudima biri fil anbiyaa'i فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء